demee gars yi ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane di leen safoo saa su ne di leen wax ne ñun ak yéen nii lay demee dañuy bëgglante ci journée yi nga xam ne moom mooy am fii ci arène nationale promoteurs yi di ñu fi woo saa su ne ñu leen di kontaan di bëgglante ak yéen ci li nga xamante ne mooy lambu di sunu sport national ñu koy bëggee di ko savourer tey nag mbokk yi Ibrahima Diop Kajoor production doomu nday DJ Yves moo ni fi woo fii ci arène nationale kan la fi boole mbokk yi armée benn baraak la fi boole ak ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante mooy gonek bawal gi ndeysaan moom la war a dajeel ndeysaan oh mbay guy gi di ndaanaan bokk ci lambu moo ko armée nag seen combat bi daa yàgg yoon waaye lu jot yomb tay la jot ñoom ñaar ñu war a laale fii ci géewu arène nationale bi du yàgg dara ndeysaan ku mun sa morom duma daan tay la tay fii journée Ibrahima Diop Kajoor production càndum moo ne ci cadrage bi kenn du moom lu mu cadrewul baaxul càndum maa lay bëggee di la kontaane ñu egg si biir waxtaan ak mbër yi bëgg nañ leen waaw kokoy armée ndeysaan mu ngi noonu armée benn baraak di ndaanaan bokk ci lambu ndeysaan armée ngi noonu journée bu neex moom moo war a daje ki nga xam ne moom mooy mbay guy gi moom armée bàyyi ko benn baraak Malika ndeysaan wul général Malika futeeku na yaramam daa tàng ndeysaan armée ngi noonu waaw kokoy armée bu benn barak ndeysaan ndaanaan bokk ci lamb moom armée ndeysaan
siyaar naa leen. ci loo ne. sant nañu yàlla bu baax. loo ñu indil tey. waaw lamb rek. waaw lamb rek. xaar bëre bu neex. waaw incha allah bu soobee yàlla. waaw. ana gaay yi. gaay yi ñu ngi ne la ci kaw. waaw dañoo sedd quoi. ñoo sedd waruñoo sedd. waruñoo sedd ba Serigne. ñu dem yëngal. aja bu la neex. aja nañ dem yëngal. gaay yi noonu ndeysaan. ñooñu la xale bi àndal. ñu doon ay ndaanaan. ndeysaan ñu bokk ci làmb ndeysaan mi ngi noonu. xale baa ngi noonu. ndeysaan. mais ñii fu ñu la toppee. mbapat la rek mbapat ba léegi mbapat la rek. waaw mbapat ba léegi. bu mel ne daa am loo wane moo tax ñu. waaw mbapat la rek mbapat la rek. gis leen bëri mbapat ma suma waay barki yàlla. billahi nekk sa ginnaaw di la. waaw Baay Faal lañ. bëgg naa ci yow. waaw. la bëggee. ci loo ne. maa ngi nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax a baax. tey lu ñuy xaar ci yow. waaw xaar leen si man lépp rek. lépp rek. waaw. mel ne bis bi war na laaj na lu bari tey. waaw waaw. caaxaane woo ko. déedéet mukk. bëgg naa ci yow. jaajëf. mbër bëgg naa la. fay naa la. ci loo ne. sant yàlla. tey loo ñu indil. waaw li ma daan indi rek arbitre soufflé ma jàpp gan gi du ma ko daan ko. man xaaruñu combat bu yàgg. non man moom du arbitre soufflé li ma war a def laay def moo te sama adversaire fu mu nekk ma fekk ko fa ci kattanu sunu borom. ci tey loolu la laaj. bis bi loolu la laaj ndax daa am fu mu bëgg a dem ci làmb tu bëgg a dem fu lam daa am nu mu war a bëree quoi incha allah. bëgg naa ci yow. kontaan naa ñoo. jaajëf naa leen. Sambit bëgg naa. waaw maa ngi lay siyaar bu baax. ci loo ne. waaye maa ngi gërëm yàlla bu baax. tey bis bi lan la laaj. bis bi waaw dal ak tey rek ak wane njàmbaar jom fu la fit fayda pour yàlla suñu borom mën laa suturaal may la ndam rek loolu rek la laaj. combat bi ñi ngi xaar mu yàgg wala mën na bañ a yàgg. non yàgg nag seen tuuma ko si de waaw. dinañ ci xaar bëre. loolu moom jarul wax xool ma rek ba ma xool rek xam ne dinañ bëre. mais ça va dama ko laaj mu ne une minute ku xef doo gis jël. waaw wax na dëgg nag wax na dëgg waaw. ci côté am. déggoo li ma la moom li nga wax loolu sax xamu ko waaw na dëggal boppam rek wax ji moom jarul muy bari moom na dëggal boppam rek laa ma ñu boole yàlla def ni ñu ñëw ci stade bi dara dalu ko dara dalu ma si digg géew bi incha allah bu ñu jëflantee ba bare dina xam ne jëflante na. bëgg naa ci yow. yal na yàlla defal leen jàmm. mbir na bëgg naa la. Tawfekh. ci loo ne. lépp jàmm. na am jàmm. Tawfekh xëy. dafa waar. nice. ana gaay yi. mafia baa ngi ne la. waaw. ñu dem yëngal. nice. ayca yox la jëli ko. daa bokk ci làmb gis nga ko. moom moo indi ñii. ndeysaan. gis nga ko. moom moo indi ñii. gis nga ko ndeysaan. daa bokk ci làmb. ndeysaan gis nga ko. xale bi ndaanaan la. mbooloo ñoo ko topp. ndeysaan. gis ngeen ko. mais ñi fu ñu la toppee. Mbapat ba arène. ndeysaan. barki borom daaru Mbapat ba arène. tey damay ñaan yàlla suñu borom mi ma lépp mu suturaal ma may ma ndam. loolu rek laay ñaan billaay wallaay taalaay. xale rek ñoo la topp. buur rek yàlla ay booy rek. ñoo may jox lépp wàllu entraînement lépp ñoom ñoo ma koy seereel billaay wallaay taalaay ñoom laa fondool ñii. ñii yëpp mën naa la wax seen tur ñii. mafia buun bi nii. mooy daw sama yaram ak waa Kama Sarr. billaay wallaay taalaay. ñoo ma topp nii. bëgg naa ci. billaay nice. noonu la demee cànnum xale bi ndaanaan la. gis nga li ko topp. ay xale ñoo ko topp. mu bokk ci làmb. ñu war ko bàyyi xel. bëgg nañ leen. ndeysaan. kese wala. doy na waar. lamb aka doy waar. lamb ngi noonu mais mbay guy gi tey dafa mel dafa confiant waaye général Malika ngi nii. ndeysaan général Malika ngi nii. ndeysaan. ndeysaan. général Malika ngi nii mbër bëgg naa. doo bëggee. sax loo ñu indi. waa jàmm ak salaam rek ak ndam bu soobee yàlla. mais ñi xaar combat bu neex ci yéen. waaw ñu koy waajal rek ñu waajal nañ ko sax ba pare daanaka lu si des bëreetul. dañ ñaan yàlla mi nga xam ne moom la dara tawul yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam. ndeysaan journée amateur la amateur yi ñëw nañ supporters yi ñëw nañ. di xaar ngeen bëggal lu donte yoon bi yàgg na mais lu jot yomb. dëgg la yàlla nañ yàlla suturaal rek may ñu ndam. merci frère. maanaam bu yoof moo bàyyi ko ikiri yoof. ndeysaan. ñaari xale yaa ngi noonu. maanaam bu yoof Caatu Malika ñoo nekk noonu ci digg géew bi muy 6e combat de la soirée. arbitre bi sifflé na. journée Ibrahima Diop Kajoor production. maanaam bu yoof ak Caatu Malika. ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Mana bu Yoff Caatu Malika Mana bu Yoff moom la ñu jàkkaar lool Caatu Malika moo nu wan ginnaaw moom moo tax këyit yu weex yi ngemboo ngembu rouge bi ndeysaan ñu ngi noonu ñaari xale yi Mana bu Yoff daa mel ne moo xaw a sut ci taxawaay Caatu Malika Mana bu Yoff ñoom ñaar ñu ngi léewtoo ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ci diggéew bi Caatu Malika ak Mana bu Yoff mbokk yi ñaari xale yaa ngi ci diggéew bi di léewtoo Mana bu Yoff la ñu jàkkaar loolu Caatu Malika moom moo wan ginnaaw ngeen koy am tey la 20 mai 2023 arène nationale Ibrahima Diop Kajoor production moo ne fi woo kenn du moom moo tëgg Ama Baldé Gris Bordeaux loolu combat njarndéem la moom Ibrahima Diop yàlla na jàmmam yàgg Mana bu Yoff Caatu Malika ñaari xale yi ñu ngi noonu ci diggéew bi di lewtoo ko ngeen kooku mooy Jules Baldé di mag ci Ama Baldé ndeysaan Mana bu Yoff Caatu Malika lii la la yow lii la la Mana bu Yoff ma Caatu Malika du la daan da lay daan waaw waaw Caatu Malika daan na Mana bu Yoff ndeysaan da koo dóor daw jël ko daan na ko jël moomul benn werante xale baa ngi noonu ndeysaan Caatu Malika daan na Mana bu Yoff jël bu leer naññi moomul benn werante waaw waaw bëre xale boo xeexee ci kaw da ngay daw jàpp ci suuf mu jeex noonu la demee Caatu Malika noonu la daanee Mana bu Yoff jël bu leer naññi amul benn werante mu ngi noonu di ñëw moom Caatu Malika mu ngi noonu moom Caatu Malika gis ngeen ko dama bëre ak Papa Ndiago ñëw fii def erreur mais du maa ak moom du làmb quoi yéen xam ngeen ni sax maa ak moom du làmb. mais ñu gis nga xeex daw jël ci suuf bëre ak moom. mais du maa ak moom barke Serigne Touba du maa ak moom man maa ngi ñëw Ada Fass la mais nu mu demee la rek billaay wallaay moom xam na loolu sax mais maa ngi koy ñaanal jàmm. ñan la foo jëm. mais samay moromam fi ah samay moromam fi dama bëgg a prouver ay ñaar yi ngay gis yëpp samay morom lañ mais làmb moo tëroo nii nangu naa ko nag. bëgg naa ci yow waaw siyaar naa leen. nga xamante ne si moom mooy armée bu benn barak di ndaanaan bokk ci lambu seen combat bi comme ni nga ko waxee yàgg na yoon waaye lu jot day yomb moom Mbaye Gouy Gui moo nekk nii di ndaanaan bokk ci lambu mbër bëgg na Mbaye Gouy Gui ndeysaan mu nekk ndaanaan boo ko xamee boo ko xoolee da nga xam ne pare na macha allah ndeysaan muy ndaanaan ndeysaan mbër bëgg naa la. maa lay fay. ci loo ne. sant yàlla. tey loo ñu indil. yàlla ma yàlla may ndam. loolu rek laa ñaan yàlla mi yor ndam yàlla ma may ndam. xale yi la topp daa bari. dëgg la man ma jógee ñëpp jóg. waaw man yaa ma gën a xam daal mais sant yàlla. billaahi. bëgg naa ci yow. jaajëf. kii ndaanaan la bokk ci lambu muy Ndiaye Tine di rakk ci Tapha Tine gëj nañ koo gis nag mbër bëgg naa. magal nañ la. ci loo ne. sant yàlla bu baax a baax. mais ñu gëj a gis Ndiaye Tine ci lan la ne. waaw ji xam rek di entraîné ci la nag newul ci la nen ne ji xam rek di entraîné di waajal. ba nga bëree ba léegi gisaatuñ la am nga combat wala foo toll ak promoteur. non instant yii aw ma combat mais gars yi ñu ngi teg mais soteegul mais léegi rek bu soobee yàlla. mais Ndiaye Tine yow waroo di gëj a bëree lu tax ngay gëj di bëree. yoon ñun chaque dimanche di ñoo war a bëre par weer ru ne di ñoo war a seg laale waaw noonu la demee. waaw. mais say supporter ñu ngi lay seetaan ak amateur yi loo leen di wax. waaw ni ñu wax nañ ñaan rek xëy na dafa jotagul quoi mais ñu ngi ji ñun ñu ngi ji lu ñu war tout le temps ñu ngi entraîné waaw di xaar gars yi décoré si combat yi. gars yi comme ñan. Bébé Saloum. soxla naa ñu maye ko. moo ko tee neex. Bébé Saloum diisul Ndiaye. bu ma ko mën a am Marley. Marley 2.
Caatu Yoff ñax jëriñu 5 combats yi noonu ku ci pare na waaw. ñooñu daal yaa ngi leen di xaar. ku ci pare na ñoom 5 yooyu. benn message ngay lancé promoteur yi ñu ñëw. nañ ñëw rek Bawol yi pare nañ de leer laa la wax. mais ana Tafa. mbër muy fii xam naa mu ngi ñëw léegi. waaw. bëgg naa ci yow. ja bëggee. jaajëf. ñaari xale yaay noonu ci biir géew bi. Valérie moom mooy daja ki nga xam ne mooy Caatu Rëse. Valérie moo nekk ikiri jëf soog a nekk. Caatu Rëse moo nekk ikiri door waar. ndeysaan. ñaari xale yaay noonu arbitre bi sifflé na. Valérie ak Caatu Rëse. ñu ngi noonu. Valérie Caatu Rëse. ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaay noonu lamb ju nar a gaaw lay doon. lamb ju nar a gaaw lay doon amu round d'observation waaw waaw. day am lu xew waaw waaw da lay daan na ko yàggul. lii mooy combat xale daa war a gaaw. warul yàgg waaw waaw day jeex. ndeysaan noonu la demee Caatu Rëse daan na Valérie ndeysaan mu ngi noonu di ñëw Caatu Rëse daan na ki nga xam ne moom mooy Valérie ndeysaan li ma bëree li Kësu Fadel moo Kësu Fadel moo ma yor. wala caméra yi li nga bëree lan la. Kësu Fadel moo ma yor moo may teg lu métti waaw. ñu gis ne xale yi bëre yi day yéex mais yéen seen bëre dafa gaaw. waaw lamb la ñun ay mbër lañ dañuy mbapat suñu bëree bu yéexee rek dañuy war suñu bëree bu yéexee bu gaay si adversaire bi la waaw ñun bëree bu gaaw rek moo ñu arrangé wax dëgg fa yàlla daa ñëw dëggal boppam nangoo bëree moo tax mu gaaw. moom daa jàpp ne yéen seetloo jël. non mënul nekk wax dëgg fa yàlla li ma liggéey la quoi dama liggéey. foo jëm. waaw dañ ma jox samay morom. am ñan. waaw samay morom nañ ma jël fii mbër boobu tudd mu teegi tàng baa naa lépp si Kësu Fadel ku ma ne jëlal la ma jël. ainsi duñ laaj benn mbër ku ñu jox rek pare nañ pour bëre ak moom waaw maa ngi sant nag sama yaay Marie Gomis waaw sama yaay temps Marie Padois asalam Padois sama yaay maire bi ñoo dëkkal sama koñ maa ngi koy sant bu baax maire Korko ñëpp rek. waaw maa ngi sant waa maire yëpp yaay ñoom paa bi sama jabaru turandoo Fay jabaru Galam ñoom Tata waa Rio waa koñ Njaago waa Arafat waa Sanjala waa koñu Ngéwol sama nijaay Mor daa jàpp si combat bi dafa ma jëndal bologu ticket waaw maa ngi koy sant bu baax di rendre hommage nag tous les perdants de Grand Yoff ku ñu mel ne Moussa Fall maa ngi koy sant bu baax a baax daf see jàpp sama doomu nday bi sonn na si combat trop combat bëgg naa ci yow bëgg naa sonn barke yàlla sonn na si di sant journaliste yëpp nag Omar Sall ñu ngi lay bëgg bu baax a baax yow suñu waay nga suñu lépp nga c'est si ma Grand Yoff jaajëf mbokk yi 8e combat de la soirée moo nekk noonu ci digg géew bi ndeysaan ñaari xale yu war koo bëree muy Djibson ikiri Falaye Baldé moom moo war a bëre daje ak ki nga xamante ne si moom mooy Kër Mandar ndeysaan nekk ikiri Walfadjri ñaari xale yaay noonu 8e combat de la soirée ndeysaan Djibson ak Kër Mandar ñoom ñaar ñoo koy daje ndeysaan journée Ibrahima Diop Kajoor production fii ci arène nationale 20 mai 2023 ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi arbitre di leen xool ndeysaan mbokk yi ki nga xam ne moom mooy Djibson moom moo bàyyi ko ikiri Falaye Baldé Kër Mandar moom moo bàyyi ko ikiri Walfadjri ndeysaan
ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi ñu ngi leen di xool ba xam niin nañ wala niinuñu ndeysaan arbitre bi ngi leen wax déglu leen ma wax leen li làmb nangu ak li làmb bañ làmb nag bu tolloo fii mbokk yi arbitre bi rek moo fay des ñi nga xam ne ñooy topp mbëri dañuy daal di xaar ñoom ñaari mbëri rek ñu doon ci digg géew bi ak arbitre bi ndeysaan arbitre bi dox na leen loxo laaj na zizam ndax pare nañ ñeneen ko waaw ndeysaan arbitre bi laaj na leen ñoom mbëri ba xam pare nañ ñeneen waaw arbitre bi sifflé na ndeysaan journée Ibrahima Diop Kajoor production fii ci arène nationale 8e combat de la soirée Djibson école de lutte Falaye Baldé moo daje ak ki nga xam ne mooy Kër Mandoor écurie Walfu ndeysaan Kër Mandoor moom xama mooy lan mbëri ñooy tur lu ne cey mbëri ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan Djibson ak Kër Mandoor Djibson mbokk yi moom la ñuy jàkkaar lool Kër Mandoor moo ñu wan ginnaaw ndeysaan ñu ngi noonu mu nekk 8e combat de la soirée fii ci arène nationale ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Kër Mandoor mi ngi arrière mbaa du génn Djibson a ngi wàcc ba tolloog moom di dox ci kawam doo waaw Djibson door na ñu jël ko ci suuf mbaa du jeex day jeex wala da koy zongale wala waaw waaw da lay daan waaw waaw Djibson daan na Kër Mandoor jël bu leer naññi waaw waaw da lay daan ndeysaan waaw waaw da lay daan ngànk na saaku ba dox ak moom waaw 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 aaru làmbu ndeysaan Djibson daan na Kër Mandoor jël boobul benn werante ndeysaan ki noonu ndeysaan moo nekkoon 8e combat de la soirée Djibson numéro 2 moo daan Kër Mandoor ndeysaan mi ngi dem ci moom fair play lamb moo baaxoo noonu ndeysaan ñaari xale yaay noonu ci digg géew bi ndeysaan c'est la sport moo demee noonu ndeysaan sport moo demee noonu Mbaye Gouy Gui nekk noonu di ñëw Mbaye Gouy Gui moo nekk noonu ci digg géew bi di wër moom Mbaye Gouy Gui mu ngi noonu waaw tay la tey ndeysaan mbokk yi seen combat bi yàgg na yoon waaye lu la tiim rek romb na la ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui ak Armé combat bi taxaw na bu yàgg ndeysaan waaye ndog-ndog di am rek combat bi taw am Mbaye Gouy Gui nee na heure bi bu jotee rek mu wax jàppee daan ko loolu la wax ndeysaan mu ngi noonu ci digg géew bi moom Mbaye Gouy Gui mu mel ne yaramam daa tàng ndeysaan am na dara buñ koy mbaaral moom Mbaye Gouy Gui ñu ngi sotti ndox muy wàcc ndeysaan ñu ngi noonu Mbaye Gouy Gui moo nekk noonu moom Mbaye Gouy Gui mu ngi noonu ñu mbaaral ko benn sëru rabal lañ ko mbaaral di am gàllaaj ñuy sotti ci kaw muy wàcc suuf Mbaye Gouy Gui ndeysaan xale bi boo ko xoolee macha allah doo ko wax ni liggéeyul ndeysaan lamba demee noonu ndeysaan
Ndeysaan Armé ngi noonu gis ngeen ko mu ngi yor benn leget Armé ngi yor benn leget Ndeysaan yàlla ko di wër ak moom géew bi waaye combat spécial bi moom moo dox ci diggante Trompeur bu écurie Bada Dione ak Agogo nekk écurie Sakku Xam-Xam Ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi Armé mu ngi noonu yanu leket di wër géew bi moom Armé moo war a daje ak Mbaye Gouy Gui Ndeysaan Armé bu écurie benn barak moo nekk noonu di wër géew bi moom Armé Ndeysaan Armé nag ndaanaanu làmb la waaye bi muy mujj ci làmb defet la fi jëlee ambulance bu Thiès moom moo ko daan Ndeysaan moom Armé Ndeysaan waaw Ndeysaan war a prouver war a wane lu leer Ndeysaan dëgg la te Armé ay combat am li muy yàqu day bari. combat bi li mu yàqu dafa bari blessure dafa bari woon ñu jóge ci Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé dañu gis ni mu demee ba tey yàlla dogal ko Ndeysaan mu nekk mbër moo xam ne itam dañ koo war di gis lu bari moom Armé ndax nee naa la xale yi dañ koo bëgg te dañ koy topp Ndeysaan mu war a prouver rek ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui waaye loolu nee naa la si kanam lay leer. waaye balaa loolu dañuy dem ci spécial bi Agogo mi ngi noonu. mu ngi noonu Ndeysaan Agogo ngi noonu combat spécial de la soirée bi war a dox ci diggante Agogo ak Trompeur 2 ñu ngi noonu xam ne moom mooy Trompeur mi jaay bagaasam Ndeysaan arbitre bi nee na leen li ngeen di def gaaw leen ci seen temps léegi mu jeex Ndeysaan waaw waaw Trompeur a ngi wër géew bi rek yor sengooram moom Ndeysaan arbitre woote na nee na leen kaa leen jël seen bagage yi cey lambo doy waar Ndeysaan ñu ngi doon ak seeni mbokk Ndeysaan Agogo da xaw ma lu mu diwoo waaye bett na de Ndeysaan Agogo ak Trompeur 2 Ndeysaan Agogo laa loolu diwoo arbitre bi da koy fompal nee na ñu fomp ko waaw waaw laalo moom ci cere laa ko xamee wala laalo ñu laalo ko la fas bi di lekk wala la xar mi di lekk waaye laalo nga diwoo ko sa adversaire fan la lay jàppee Ndeysaan Agogo ak Trompeur Ndeysaan Trompeur Bada Dione Agogo Sakku Xam-Xam bu Birahim Ndiaye arbitre bi nee na ko fompal lépp Agogo yow it nag damaa xamul nooy bëree di diwoo laalo Agogo ah Ndeysaan arbitre bi nee na ko fompal lépp Agogo
ak trompeur mais matu Agogo daa mel ne laalo la di woo. waaw moo ma jaaxal laalo mbépp la wala laalo lal daa mel ni laalo mbépp la de. du laalo xar. mbépp la rek mbépp la. noonu la demee Agogo mbokk yi ak trompeur 2 wala 3 ci arène nationale trompeur toj na nen Agogo moom moo bàyyi ko ci écurie Birahim Ndiaye bu sàkk xam-xam trompeur moom moo bàyyi ko ca Bada Jonn Agogo moo nu wan ginnaaw mbokk yi trompeur lan jàkkaar lool mbokk yi ci arène nationale le 20 mai 2023 journée Ibrahima Diop Kajoor production mbokk yi combat spécial de la soirée Agogo lan la Senghor waaye trompeur jël loxo sànni ko ndax dina la jigam du la jig waaw waaw lamb moo demee noonu ndeysaan Agogo ak trompeur mbokk yi arbitre sifflé na ndeysaan Agogo ak trompeur 2 ñu ngi noonu ndeysaan Agogo dóor na trompeur reculé na mel ko ragal est-ce que da ko ragal wala daw nañ jàppante day gaaw waaw waaw dañuy bëre Agogo ak trompeur suli na ko da lay daan wala am na lu xew am na lu xew am na lu xew arbitre woo na leen am na lu xew arbitre nee taxaw leen day sifflé waat waaw waaw na gën a leer rek combat amateur yi la dañoo bëgg muy leer ndeysaan Agogo ak trompeur ñaari xale lañ yoo xam ne gox moo leen di topp mais Agogo est-ce que doo def nànk Agogo jëlaat na tànk bi da koy dëj wala waaw waaw da lay tànn oh trompeur Agogo nax na la waaw waaw trompeur Agogo nax na la am na lu bëgg a wax ñëwal Agogo ngi nii ndeysaan ñëwal am na lu bëgg a wax ndeysaan loo bëgg a wax Agogo lan la li nga bëre lan la Agogo li nga bëre lan la li nga bëre Agogo tey dañoo gis benn Agogo bu bees ci décision arbitre nga agressé xale bi duma ko daan ko arbitre ne kaay leen bëriwaat nga jëlaat décision doxaat ko duma ko daan ko lan la. waaw may dem ma tuuti rek. waaw. ndax bëgguma waxee bakkan. waaw. bëgguma waxee tàngoor. waaw. lamb dama cee commencé yàgg. waaw. boo nekkee si ay défaite. ñi ngay àndal sax dañuy dem ba dootuñu la wóolu dootuñu la gëmati waaye yéen ñii xam ngeen ne man nekkul fii laa ne nekkul ñii laa war a bëri wallaahi bi ñii laa génération loolu waaye nag lépp lu waay def ci làmb loolu da ngaa daan defoo dara dama dem ba sama defet yi ma nekkoon nit ñi wóolootuñ ma sax boole ak ñi ma war a bëri ma nangu ko nag ma ciy dund lu métti ñu ma ciy wax lu ne ñu ma ciy wax lu ne waaye nag sama baay Falaye Balde danaan ma góorgóorlu ba na nga doylu boo doyluwul doo mën a muñ ma doylu na di jàng muñ yu métti yi may dal yu may teg ak yu ñaaw yu may wax ndax defet yi ma nekk ma góorgóorlu ba sama muñ ëpp ko doole. loolu nga bëree tay lu si topp nag moo di booy liggéey yàlla di la jox 0 TG 0 waaw booy liggéey te nag lim waaw feeg 0 yaa ngi bari lim bi di gën a riis da ngay junj rek dañoo bëgg nga wax mu leen damaa ñëw depuis 4 sorties yoo xamante ne 0 laa am waaw tey ma am 1 muy ñaata muy 4 muy 10 000 4 0 ak 1 ñaata la waaw 10 000 la boo ko boole damaa dencoon samay 0
xeebu ma ko woon damay ñaan yàlla képp ku may ñaanal si làmb mu may ñaanal su ma ñëwee làmb di nekk may nekk tey damaa nekk damaa bokk képp ku may ñaanal si làmb ñaanaloo ma la leneen man ñaanal ma rek man ma ñëw si làmb ji nekk mais ñëwal ñu ci li nga bëre. ba jàng bëre jotee wallahi jàng naa bëre bépp mbër buy takk sër Grand Médine maa la dàq bëre man am lan moo nekkoon sa problème. bépp mbër buy takk sër ci sama génération daa ko ma bëre. lu nekkoon problème bi. Ama Baldé lan moo nekkoon sa problème da koy wax. bari na. waaw comme lan ak lan. li si topp nag moo di pour tënk rek wax ji ndax nee naa ne bu ma waxee fukk di àdduna yàlla képp ay jox man su ma ñàkkee maa ngi sant yàlla ndax xam naa ne am na si toog su ma xiifee damay sant ndax xam naa ne après damay lekk su ma lekkee ba suur nag pare naa xam naa ne damay. di leen rëbëge waat ci sunu People TV saa su ne ñuy béglante ak yéen mbokk yi ñu leen ko waxee rek saa su ne lambu day neex xale yi di ko topp tey ñu ñëwaat fii nga xam ne mooy arène nationale ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop Kajoor production woo na fi ndeysaan Faga 2 moom la ñuy defal une minute de silence ndeysaan une minute de silence ndeysaan Faga 2 yàlla na ko suñu borom xare ci àjjana firdawsi moom lañ doon defal une minute de silence fi mu dem yàlla na ko gënal fi mu jógee ndeysaan waaye ni ñu leen ko waxee rek mbokk yi journée Ibrahima Diop la Kajoor production doomu nday DJ Yves borom DTV borom guddi gi tey moo nu woo fii ci arène nationale boole fi ñaari xale yoo xam ne seen combat yàgg na dem nañ ba xaalis bañ leen ci fayoon sax jeex na muy Armé ak Mbaye Gouy Gui di ñaari xale yu am jom ñaari xale yoo xam ne buñ jógee gox day jug dëkk ba jug ki xam ne mooy Mbaye Gouy Gui nag mi ngi nekk ci Bada Jonn Armé mi ngi nekk benn baraak ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaari xale yi pare nañ liggéey nañ luñ doon liggéey lépp waaye làmb nag bu tolloo fii li ma leen di wax rek saa su ne wallu bi ci pigi teen ba lay yam Armé ak Mbaye Gouy Gui ñi ñu àndaloon ñëpp dañuy génn léegi bàyyi leen ci diggi géew bi ak arbitre bi kese ndeysaan waaye Mbaye Gouy Gui tey daa mobilisé li ma ko waxoon sànq mu ne ma ndam rek waaye Armé tamit daa am ci lu mu jógee digganteem ak ambulance bu Thiès kon tey bu ñëwee fii du fi bëgg a jëlee waat defet moo tax tey nee na làmb ji tey lu mu laaj dama koy def waaw moom it ndam rek lay wër waaye ñaari ndam ñooy dugg mais benn ay génn diggante Armé Mbaye Gouy Gui faaw am ku dégg mu ñol ñoom ñaar ci ñaari xale yi xaw ma nag kan lay doon ci kanam tuuti dinañ ci xam dara ndeysaan Armé ak Mbaye Gouy Gui ndeysaan cey lambu mooy sunu sport national moom lañ bëgg xale yi lamb rek la ñuy topp waaye tey suba ñi xam ne ñooy mbëri ñi ñuy woowee maanaam roi des arènes wala ñi ñuy woowee mbëri mag yi ndeysaan def nañ conférence de presse wala point de presse bu am solo wax ci réew mi waaye wax ca wuy ji gañ wuy ji woon Macky Sall président de la république xamal nañ ñi kilifa bu la woowee da ngay wuy ji déglu lim lay wax taataan leeralal nañ askan wi tamit nañ dal wàññi yëngu-yëngu yi te xam ne réew mi sunum réew la ñun ñoo ko moom ndeysaan loolu am na solo Balla Gaye 2 teewoon na fa Modou Lo teewoon na fa waaye Boy Niang mbokk yi teewoon na fa Eumeu Sène teewoon na fa Gris Bordeaux teewoon na fa champion yu bari Lac de Guiers 2 teewoon na fa ak seen ay rakk
ndeysaan mu mel ne sport la après sport bi ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax Modou Lo Boy Niang mi war a daje ñoo toog di waxtaan tey Balla Gaye 2 Eumeu Sène mi war a daje ñoo toog di waxtaan tey ndeysaan mbokk yi loolu mooy Sénégal saa su ne ñu ciy bàyyi xel di xam ne benn takkusaan moo leen di boole bu jeexee jeex na waaye ni ma leen ko waxee rek tey bis bi bis la boo xam ne mbokk yi bis la bu yàgg yoon muy ñaari xale yi ñu yàggoon koo waxtaane ci ndékkikaay yi mbokk yi yàgg koo waxtaane ci garam place yi waaye yàgg koo waxtaane ci fi nga xam ne moom mooy Carrefour yi gars yi di fa daje waaye tey léegi rek ci ay simili yu néew arbitre bi sifflé combat bi diggante Mbaye Gouy Gui ak Armé bu benn barak ndeysaan tëggkat yaa ngay tëgg supporter yaa ngay supporter amateur yaa ngi toog di seetaan ndeysaan waaye saa sunu nu ma leen koy waxee rek sunu People TV gars yi bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi nga xam ne lu lëndëm moo koy leeral chaque jour ñu ciy ànd ak yéen di ci bëgglante su Fallou defaree ba mu baax jox càndum mu defar ba mu baax jox téléspectateurs yi waaye DG boobu ñu ngi koy ziar di ko bëggee di ko ñaanal yàlla yàggal jàmmam waaye Bey Création maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko bëggee ndeysaan maa ngi bëggee samay nitu démb groupe WhatsApp boobu nga xam ne suñu ay grand ñoo ci nekk suñu ay frère ndeysaan muy groupe boo xam ne waa secteur bi ñoo ko ubbi waa koñ ba Santos a ngi ci courant mi ngi ci ndeysaan ñëpp a ngi ci rek ci groupe bi la ci rexaaxoo ñëpp a ngi ci ndeysaan bu nekk groupe WhatsApp boo xam ne jàmm rek moo fay dox amul mag amul ndaw ndeysaan arbitre bi leen di laaj ndax pare ngeen laaj ay jugeem nee nañ ko waaw laaj na ñaari mbëri nee nañ ko waaw arbitre sifflé na tey samedi 20 mai 2023 fii ci arène nationale mbokk yi ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop Kajoor production moom moo ñu fi woo mbokk yi Armé Mbaye Gouy Gui wàcc na bu gën a gàtt Armé Mbaye Gouy Gui door na daw jël waaw lamb ju gaaw lay nuru li ma gis nii ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé ñoom ñaar liggéey nañ kenn du leen xool di laaj ndax liggéeyuñ wala liggéey nañ macha allah ndeysaan Mamadou Mbaye maa ngi koy béggee bu bekkaay sama waa ji kenn du moom ak a baax ndeysaan ñu ngi noonu Mbaye Gouy Gui Armé Mbaye Gouy Gui ak Armé waaw Mbaye Gouy Gui caxabal la ko Armé résisté na bañ na waaw lay la law combat xale ndeysaan ñu ngi bëree Mbaye Gouy Gui caxabal la ko forcé caxabal bi waaye Armé daa bañ ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé ñoom ñaar ñi ngi bëree fii ci arène nationale journée Ibrahima Diop Kajoor production moom moo ni fi woo Mbaye Gouy Gui loolu ngay forcé bëgguma ko action boo tànnee benn baaxul tànnewaat baaxul bul forcé ndeysaan dañoo décider ñaari xale yi ni ma leen ko waxee ay ndaanaan lañ dañoo bokk ci làmb ndeysaan làmb moo waxul dëgg waaye war nañoo romb fii ñaari xale yi waaye dañuy passé examen ñoom ñaar ku daan dem Armé Mbaye Gouy Gui mi ngi forcé caxabal bi mais Mbaye Gouy Gui li ngay forcé nii est-ce que wóor na est-ce que caxabal bi dina réussir waaye est-ce que day caxabal Armé contré ko bàyyi loolu xel bu baax bëre la ñu wax mais yaa ngi forcé action boo xam ne buñ la contrôlé doo am lu la neex Mbaye Gouy Gui ndeysaan Armé mi ngay bëreel ndaanaan la def na lu ne ci làmb bëre naa ku ne moom Armé waaye yow it ndaanaan nga Mbaye Gouy Gui kon jox ko cër bi mais action bi nga ko bëgg a forcer force dama lay caxabal ànduma ci action boo ko forcer buñ la contrôler rek nga am lu la naqari ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi dégloonte Armé Mbaye Gouy Gui ñu ngi bëgg DJ yi fu baax borom DTV borom guddi gi kenn nelawatul ndax guddi gi gars yëpp moom lañuy seetaan gars yi Armé Mbaye Gouy Gui Armé jéem na ko zongale waaye daa diis Mbaye Gouy Gui delloo na ko zongale ba ñoom ñaar nañ def très attention ndax Mbaye Gouy Gui mi ngi tànte loo xam ne bis bu réussir du baax ci Armé waaye Armé it mi ngi tànte loo xam ne bis bu réussir du baax ci Mbaye Gouy Gui
kon ñoom ñaar dañuy dam yee ñi ngi naxante ndax Armé moo njëkk a zongale Mbaye Gouy Gui delloo ko zongale bi ndeysaan Armé Mbaye Gouy Gui rocc na loxo góosam daa bëgg a plaqué Armé wala lu mu bëgg Mbaye Gouy Gui loxo Armé mi ngi ci biir jàpp na ci ngemmu Mbaye Gouy Gui rocc na loxo góosam di dóor jàpp na loxo droitam ndeysaan Mbaye Gouy Gui mi ngi dóor ci fàmm yi Mbaye Gouy Gui mi ngi dóor Armé ngi jàpp rek Mbaye Gouy Gui ngi dóor rocc na benn loxo bi di dóor mbokk yi Mbaye Gouy Gui moo nu wan ginnaaw Armé moom la nu jàkkaar lool ndeysaan fi ci Arène Nationale bu Pikine journée Ibrahima Diop Kajoor production waaw Mbaye Gouy Gui daw na jël ko day jeex wala luy xew génn nañ saako yi ñoom ñaar laay lay la laaw Mbaye Gouy Gui jël na ko daw ak moom Armé résisté ba génn saako yi ndeysaan daan na ko ci ginnaaw saako yi waaye jël la amul ndax Armé jël boobu ñu la daan baax na wala da lay tojal dinañ ci xam dara léegi ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé ñaari xale yi bëre nañ lu neex ñoom ñaar ndeysaan Armé ngi noonu di dem ci nga xam ne mooy coach sam ndeysaan Armé daa mel ne luy soox Armé daa mel ne luy soox lu xew Mbaye Gouy Gui ngi taxaw di déglu Armé ngi noonu ndeysaan mais matu Armé daa mel ne luy soox waaw Armé daa mel ne luy soox mais est-ce que jarul woon yoon ah ñu bàyyi ko ñu fomp suuf si mooy yoon xalaat yi ñu jaaxate am gis nga ñu ngi koy def ñu ngi fomp suuf si ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé ndeysaan mbokk yi ni ma leen wax rek ñaari xale yi ay ndaanaan lañ mbokk yi ñi dañoo bokk ci làmbu bu ñu tuusee mu neex bu ñu bëree mu neex te dañuy mobiliser ndeysaan waaye kenn du Ibrahima Diop day jàmbar di ndaanaan doomu ndey di jëy forum des TV ñu ngi leen di bëggee waaye Gora Thiaw borom Gabon ndeysaan grand mag lay nuyu di la siyaar di la fekk ba fi nga ne na la jàpp loxo ba création sama waa ji kenn du moom maa ngi koy bëggee di ko kontaane moom it ndeysaan waaye càndum saa su ne rek moom mooy ne ci cadrage bi di ne caméraman ni kenn du moom waaw Armé dem na ci ki nga xam ne moom mooy coach sam Mbaye Gouy Gui dem na ci ki nga xam ne mooy coach sam waaye ñoom ñaar bëri nañ première minute yi lu neex ndeysaan ñaari xale yi ay ndaanaan lañ Armé Mbaye Gouy Gui Armé ngi noonu di ñëwaat Mbaye Gouy Gui Armé Mbaye Gouy Gui Armé ndeysaan ñoom ñaar Armé nee na ay supporteram daf leen nànk rek ndeysaan avertissement nañu Armé jox nañ ko ñaari avertissement Armé ndeysaan arbitre bi sifflé waan na Mbaye Gouy Gui Armé fii ci Arène Nationale bu Pikine Mbaye Gouy Gui leen jàkkaar loolu Armé moo nu wan ginnaaw Armé dóor na dóoraat na waaw Armé dóor na gauche droite Mbaye Gouy Gui daw na jël ko day jeex wala Armé génn na ci waaw oh Armé daan na Mbaye Gouy Gui dóor ko Armé daan na Mbaye Gouy Gui dóor ko laay lay la laaw Mbaye Gouy Gui loolu bokkul ci làmbu Mbaye Gouy Gui loolu bokkul ci làmbu oh Mbaye Gouy Gui loolu bokkul ci làmbu Armé daan na Mbaye Gouy Gui daan na Armé ba pare dóor ko Mbaye Gouy Gui daan na Armé ba pare dóor ko loolu bokkul ci làmbu ndeysaan oh lii dafa ñaaw lii bokkul ci làmbu waay lii bokkul ci làmbu li ñuy def nii bokkul ci làmbu lii rafetalul image làmbu bàyyi leen lii baaxul mais Mbaye Gouy Gui nit ki boo ko daanee ba pare bu ko dóor loolu bokkul ci làmbu ndeysaan Armé ak Mbaye Gouy Gui ñoom ñaar bëre nañ lu neex waaye mbokk yi Mbaye Gouy Gui mujjee na daan Armé ndeysaan Armé démérité woo da ngaa bëre ba daanu waaye Mbaye Gouy Gui li nga def nii moytu ko bokkul ci làmbu ay xale ñoo la topp
am na loo xam ne boo koy def xoolal ñu topp sa ginnaaw ndax mën naa jur leneen moytu ko image du lamb daa rafet bu leen def lu koy yàq lii bokku ci ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé bëre na ba daanu démérité woo Armé ndaanaan nga jugal defarwaat mbokk yi noonu la demee woon ñu ngi leen di bëggee di leen kontaanee di leen jaajëfal comme ni ñu leen ko waxee woon tey journée Ibrahima Diop Kajoor production la woon doomu nday DJ Yves borom DTV borom guddi gi ndeysaan moo ñu woowoon fii moom Ibrahima Diop boole woon fi ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ muy Armé ak ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui ñoom ñaar nag gis nañ bëre nañ ay ndaanaan lañ bëre nañ bëre bu rëy ndeysaan daw jàppante daw xeex mais gis nga ni mu demee Mbaye Gouy Gui moom moo mujjee daan ki nga xam ne mooy Armé mais Mbaye Gouy Gui yow ndaanaan nga da ngaa bokk ci làmb sa yoon du fii tey daan nga Armé am na foo egg waaye Armé démérité wul Armé da ngaa bëre ba daanu gàcce ngaalaama macha allah ñaari xale yoo xam ne dañuy mobiliser waaye Mbaye Gouy Gui tey juum nga li nga def nii bu mu la dalati mbër boo bëree ba daan jugal nga dem sa yoon boo mënul yëkkati sa adversaire jugal nga woon ko ginnaaw nga dem sa yoon mais nga daan sa adversaire ba pare dóor ko loolu bokkul ci làmb te image du làmb saa su ne dañoo war a xool li koy rafetal ñu koy génne li nga xam ne moo koy ñaawal ñu bàyyi ko te yii nii day tax ñi nga xam ne dañu doon xas làmb dañuy gën a xas làmb parce que adversaire bi benn tàkkusaan la bu jeexee jeex na ku ñëwoon fii tey ci arène nationale gis mbëri niñ fi daje woon Balla Gaye 2 Modou Lo Eumeu Sène Lac de Guiers nga xam ne Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ñoo war a bëre mais ñoom ñaar ñooy waxtaan ka fooree ki nga xam ne moom mooy Boy Niang moo war a bëre ak Modou Lo mais ñoom ñaar ñooy waxtaan ka fooree kon ñooñu nga xam ne ñooy seeni ay mag war nañ leen yee ngeen di jël leçon ci ñoom mais li ngay def Armé nii rafetul bokkul ci làmb kenn rafetlu ko bu mu la dalati yii moytu ko yow ndaanaan nga da ngaa bokk ci làmb te ay xale ñoo lay topp te am na yoo xam ne bu ngeen koy def xale yi di ko gis mën naa jur leneen loolu baaxul dee leen ko moytu yow ndaanaan nga ñu ngi lay féliciter bu baax a baax di encourager Armé waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek càndum saa su ne mooy nekk ci cadrage bi moom dañ koy ñaanal suñu borom jàmmal ko lépp loo xam ne bëgg na ko suñu borom yombalal ko defal ko moom saa yu ma defaree ba mu baax rek dama koy jox mu defar ba mu baax jox téléspectateurs yi suivre sunu People TV noonu la demee woon Ibrahima Diop moom it ñu ngi koy féliciter bu baax a baax jàmbaar la waaye DJ Yves kenn du moom ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di la jaajëfal bëgg naa ci ñi nga xam ne ñooy samay nitu démb kontaan nañ bu baax a baax samay nitu démb groupe WhatsApp la boo xam ne waa Santos famille ñi ngi fi waa courant ñi ngi fi ñoom ñëpp ñi ngi ci groupe WhatsApp boobu di ci doxal di waxtaan xàccandoo dóorandoo maa ngi ciy bëggee Sooru Samb di ci bëggee ki nga xamante ne si man yow rek laay topp. yow laay topp ci loo ne. di ñaan yàlla guddal sa fan te bàyyi la fi. ndeysaan da ngaa baax. kenn du yow ci mim réew. da ngaa baax yàlla na sa jàmm yàgg. ndeysaan mais da ngaa sañse. càndum jëla ma faaral lim sañse. PC ba ci tali bi mag rek kilo 300 ba laa dem dagg sama 4 mètres rek. neer nga laal. non kilo 300 ba la rek. mais tey Armé Mbaye Gouy Gui ñu gis li fi xew Mbaye Gouy Gui Armé bëre nañ bëre bu neex bu jaar yoon mais dañoo bëree Mbaye Gouy Gui daan ko mais Mbaye Gouy Gui daa def lu bokkul ci làmb da koo daan ba pare dóor ko coow li na kur. dafa juum. waaye xam naa du ñàkk sanction fekk ko ci. te góob sax daa juum. ndax da koo dóor ba pare xàccaat pour dóoraat. kon peut-être loolu lu mu bëriwaale la. mais nga xam ne moom Armé doomu ndeyam la. ñoom ñaar ay frère lan. ñooy mayante xaalis. Armé nag démérité wul. xeex na bëri na. tey du bisam ñàkk na. mais ci biir site bi njëkk a def ci ginnaaw. damaa remarqué ne Armé dafay gaañ ci zone bi daa yeewuwaat. waaw parce que maa ngi naan Armé sénéwul di soox. bi mu ñëwee taxawul. te zone bu fekkee dafa yëngu. pour nga mën a am assist pour taxaw bëriwaat day métti. bu ko Mbaye Gouy daanee jaadu na ne defarwaat xam ne làmbam ci kanamam. mais Mbaye Gouy itam na dafa juum tey juum bu rëy sax. ndax dóor ba pare xàccaat bokkul ci làmb. mais Armé démérité wul. jàmbaar la wane na jom. wane na fulla ak fayda tey du bisam. na mën defarwaat te xam ne li ci kanam mooy dàq. jàmbaar la. waaye du nan fexe ba génne sat ndax li ma gis te géwal sax xamu ban géwal xaw ma yi. dëgg la moo tax mu bëgg a wiiri rek. mais balaa ñuy dem suba Franc Forza. combat boo xam ni bu fekkee Forza xeex na xeexu distance. avantage am la. Franc bu sësee Forza avantage am la. Franc na fexe ba Forza bu mu xeexa moom xeexu distance. Forza na fexe ba Franc bu mu daw laxasu ko takk ndigg la. ndax kenn ku ne am nga sama nen. waaye bu ñu demee jàppante. bëgguma avantage Franc la dañ koy wax. bu ñu demee jaxasoo avantage Franc la. parce que Forza ko sut. Franc fi mu ko mën a yegg ci ndigg li. la muy mën a bëre. kii balaa boo siggi. da koy yogg fu sori. kii nag bu xeexee xeexu distance. mën na koo tuute ndax Franc nekkul mbëru xeexkat. te bu jëlee ko mën naa jaaxle.
la moo tax koo ni moo mën rek da nga koo faral waaye bu ndawee jàppati daal nga xam ne ñaari ndaanaan lay daje fi kenn du yow ci mim réew man yow laay topp de bëgg naa ci yow laay topp jaajëf noonu la demee Fadal borom Dakar Buzz nit ku ñàkk ki ñaan nit ku baax bëgg naa ci moom di ko kontaane bu baax a baax a baax waaye Sëwru Samb maa ngi lay bëggee Mama Si maa ngi lay bëggee Cheikh Sène ñooñu sama ay grand lañ càndum ñu baax maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee waa Santos famille waaye di bëggee samay nitu démb comme ni ma ko waxee groupe WhatsApp boo am di Fall maa leen di bëggee yéen ñëpp Mahmoud Tall bëggee naa ñëpp di leen kontaane jaajëf ñu ngi leen jox rendez-vous suba Franc Forza incha allah di yomb let's go